فضلا أولى بجلالا إلى يا سيدنا محمد أشرف العرب ولا جميع يدنن محمد خير من يمسى على الخدم يدنن محمد رسول الله سانغ بس مدينة جرنا واي محمد أشرف العرب ولا جميع بلا يدن محمد خير من يمسي على الخدم واجز مدينة سيدنا محمد ينوى كريدن أهلا يا أهل بيت رسول الله حبكم فرد من الله في القرآن أي درانغ ويلين واكر سيدنا محمد لين دونغ لا يالا فالي قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المواردة في القربى ين واكر يدنن وجابنا بين يغن على كل فرد يو فلا وفرلا صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk mi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd ba afdal al xalqi sayyidil wara sayyidil ummami sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk mi bu ngeen gisee jataay bi ki tax mu taaru kenn rek la. mbokk mi ki ci sunu ginnaaw cheikh na cheikh Mohamed Fadel Aidara la général borom Géejawaay doomi cheikh al Hadrame ibnu muhammad ibnu Adrame ibnu muhammad. mbokk mi waa jàngi nii toog bis la woote bu yemook weeru koor kañ la incha allahu rabbi le 8 mars. mbokk daanu ci ñëw benn bis rek la am muy bis bi nga xam ni ci lay ñaanal way juróom waaye di ci sargal maamam sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam. moo waral sunu jataay bi toog jigéen ñi ñëw góor ñi ñëw ngir ñu wax leen programme bi naka la. Cheikh Antou bala ma sori ma jox la nga dugg ci bis bi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di ziyaar suñu sang suñu sëriñ cheikh na cheikh Mouhamad Fadel yal na yàlla guddal fanam te may ko wér macha allah sopp na bi bis baa ngi noonu incha allahu rabbi muy le 8 mars bi nga xamante ni nii mi ngi ci fas yéene màggal Seyduna Muhammad ñaanal ci waay juram mu tombeek weeru koor tombeek aussi mu nekk bisu jigéen ñi macha allah sëriñ bi jël lépp delloo ko soxna yi kon boog soxna yi l'islam amatina ndam kon fa tabarakallah macha allah ñi ngi woo jullit yëpp di ci woo mboolem waa kër Seyduna Muhammad waa kër cheikh na cheikh Mouhamad Fadel waa kër cheikh na cheikh Saad Bou ñëpp ñu ngi leen woo ci bis bi képp kuy ahlul bayti rasul nga nekk xalif général des Mourides xalif général des Tidiane xalif général des Layen képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulillah ñi ngi lay woo ci suñu bis bii nga xamante ni mooy le 8 mars incha allahu taala fële ca Géejawaay marché Njaareem télé bu gàtt kon bis baa ngi noonu di woo waa jamaatu nasri gépp li ko dalee Wakaam ba Thiès ba Kaolack ba Tamba fu ne ñi ngi lay woo ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew képp ki taalibe cheikh na cheikh Saad Bou di taalibe cheikh na cheikh Mouhamad Fadel ñi ngi lay woo ci suñu bis bi nga xamante ne nii mooy le 8 mars incha allah fële ca marché Njaareem télé bu gàtt asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Cheikh Antou kaddu yi amati na solo waaye laata loolu dinañu jox ki nga xam ni mooy président Souleymane mu woote ci turu sunu mbokk soose yépp ndax nag sang bi ñëpp a ko bokk ndax universel la ku ñëw mu sarsel la sang bi sangu ñëpp la bu wootee ñëpp ay ñëw kon nag Souleymane ñu jox la nga woo sunu mbokk soose yi ndax ñu yàgg nañu waaj bis bi bokk ak ñun naka lañ koy waajee
bismillah auzubillahi mina sheytan rajim bismillahi rahmani rahim mbaɗi manninkol na kan moylal mbakilla dinnin keɓa musu kafuke mi ziara mi mun kawunke sango sang Cheikh Mohamed Fadal Aidara wole kake aka duwa ke a fama e ani aka mamma sidna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni momo natan kaki jeli marché njarem ni momo na hajeto ibe karan jelale sunkaro kono long sunte be sot lale hadaro be sot lale ni ngam bandi mole sunte ni sunte ta simon be sot lale suto nak karan yena molbe karan nak fo suba ni suba sita mole suro ke ap mole ta nga sey ban be badi misir mol be kille nana karawlo mu yalon ko sango sama ko sotole badi misir mol kam mo dal be mo ka fo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah nge kili alun ko ne yenana luno mu yalon ko lumbalo be mo be killa alina molena ngana kila jamu jeto assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma sha Allah kaddu yi am na solo kon dañuy jël kaddu gi rek jox ko ki nga xamni modi Cheikh Abdoul Aziz mu wote ci mbokk sunu mbokk alpulaar yépp ndax xam ngeen ni nag bis bi alpulaar yi musuñu cee dellu ginnaaw saa su nekk ci kanam lañu jëm ñoom ak ñun ñoom sax dañuy xëccoo bis bi jamono bu nekk ñu foog ni ñoo gën a yee ci sang bi Abdoul Aziz kaddu gaa ngi dem أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bandiraɓe julɓe on calminama moni kala inde mum e yettode mum to gonɗon e gonirɗon ko waɗatno e hitande fof arti ha en foti wadde hitande aronde ende gonɗen nde 2025 mois de mars inchallahu rabbi hol kewnu ɗum ko cheikhna cheikh Mouhamad Fadal Haydara ibnu cheikhna cheikh al hadrami ibnu cheikh Mouhamad ibnu cheikh Mouhamadul Haq ibnu cheikh Seydi Ousmane ibnu cheikh Sidi Bouya ibnu cheikh al Khalifa ibnu cheikhna cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Mamin kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah ene nodda e ñalawma he ɗum ɗo woni invitation dendagal windere nde fof kala nanɗo yo arno to ko kañum jeeyi ñalawma kañum jeeyi programme o alhamdulillah ala kulli hal ngol ɗo watti édition ngaji sappo woni 10e édition holto ɗum waɗata ko Guédiawaye marché Ndiarème Tali Karo sa ari ha ɗon tan ko toon programme o waɗata kadi yante e hawrude fa lillahi alhamdu hitande fof Allah waɗi ndeɗo hitande hawri koye ñalawma le droit de femme en l'islam ñalawma mi himɓeɓe mbi ene totta gueɗal rewɓe e wasde ƴewde alqur'ana taw Allah tottine rewɓe gueɗal mum e nder qur'ana sa ƴeewi sohna Aissa sohna Hadija kamɓe fof Ummu Kalsum en Fadimata bintu Rasulu ganda islam totti e gueɗal rewɓe ko ɓooyi kono enen fof no cheikhna cheikh Mouhamad Fadal wiyatane ata dabburu ɗum tottatma ata fakkuru duttoɗen e deftere Allah he ƴeewen sen ƴeewi tan fof nani hen de noon emin hirande nde ɗo emin batta hen rewɓeɓe e programme o fof kono ko hen hawri kamɓe fof wattama e gueɗe rewɓe kono rewɓe yo tinni hen goto fof ara noto anda ñalawma ko kañum jeeyi salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillahi yaakaar naa ni sunu mbokk xalpulaar yi dégg nañ loolu ndax nag nit ku nekk li nga nàmp boo koy wax da nga koy maîtriser te Abdoul Aziz li mu wax leer na mbokk mi sunu mbokk soose yi woon nañ leen waaye képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah woo nañ la ci bis bi moo xam njaago la moo xam maninke la moo xam soose la moo xam pepe la ñëpp la ñu woo ci bis bi ndax sang bi kat buy woote ñëpp ñooy ñëw mbokk mi dañuy dugg ak yéen ci programme bi naka lay demee waaye laataa loolu dañuy jox sunu mbokk jigéen ñi ñu sànni kaddu buñ ci sànnee kaddu woote ci turu jigéen ñi ndax nag bis dafa tombeek 8 mars sang bi jagleel ci jigéen ñi pàcc bu am solo Sayda Hafsa war ko waxtaan kon nag ñu jox sunu mbokk jigéen ñi bu ko defee mami mu jël ay kaddu sànni
bu ko defee mu gën a leer incha allah taala. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di jiital ci nuyoo bi suñu sang suñu xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Aïdara Chérif di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér-gi-yaram ci barke Seydina Mouhamed maamam woote bii nag jëm ci le 8 mars suñu sang suñu xalifa Cheikh Mouhamad Fadal woote ko ngir guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ci ki nga xamante ni mooy di waajuram bu góor di Cheikh Hadrame tombeeg le 8 mars mu nekk bisu jigéen ñi yaakaar naa ne kon kenn waruñu ci ëppale ñu ngi woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu benn tarixa murit xaadar tijaan laayeen képp kuy wuyoo ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo bàyyiwuñu kenn surtout nag ñun jigéen ñi nga xam ne ñun ñoo ko moom bu ñu nangu kenn yóbbal ñu ko ndax lii kat cër la cër boo xam ne ñoo ko moom te jigéen dafa yàgg am cër ci lislaam kon tey jii bu ñu demee ba suñu sang suñu wërsi la joxaat ñu bis bi nañ ci taxawaay bu rafet taxaw ci tamit ba mu xam ne taxaw nañ ci ba bu ëllëgee mu xam ne ñii kat joxoon naa leen ko te mérité nañ ko mu sawar ñu koo joxaat kon nag ñu ngi sant ñëpp di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ku dégg lii rek xamal ne yow sa invitation mu ngi nii gannaaw boobu nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ewa merci beaucoup. jërëjëf kàddu yi rafet na macha allahu taala waaye nag laa xarwa ku bokk ci keppaaru siratu nabi muy siratu nabawiya bu Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel Aïdara nii rek nga mën a waxee te nii rek nga mën a mel yar na ay taalibeem yar na ay doomam ba ñu ni nar te jàngal na leen ba ñu xam àdduna kon nag lii moom laa xarwa kon nag Cheikh Antou dañuy dugg ci programme bi jox ki nga xam ni mooy Ousseynou le secrétaire général mu leeralal ñu programme bi naka lay tëddee su ko defee bu ñu ñëwaatee doog a yëkkati jataay bi incha allahu taala bu neexee yàlla. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli naaw bu ñu santaate yàlla bu baax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyuwaat jataay bi yëpp ñi fi teew di nuyu bu baax Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal gën koo wéral ba lépp li nga xam ne rek yeneen na ko ci diine islam di toolu maamam yàlla may ko mu eggale ko ak sagom te ñu ànd ko mbokku taalibe yëpp bu ko defee comme ñi jëkk a jël kàddu gi waxee rek ñu jëm ci programme bi nga xam ne muy guddi Seydina Muhammad guddi gi nga xam ne moom la ñu jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam tombeek le 8 mars nga xam ne tubaab yi moom la ñu jàppal soxna yi ne moom mooy journée internationale des droits de la femme mu tombeek bis bi nga xam ne tamit ci la ñuy ñaanal way juru Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel donc bu ñu tàmbalee ci suba gi incha allahu rabbi diggante 9h ba 10h dañuy wàcce kaamil bu ñu demee 10h ba 13h30 dañuy def ziyaara bu ñu fa jógee dem julli ji bu ñu dellusee diggante takkusaan ba 18h muy 17h 18h dañuy def li ñuy wax xadara bu defee bu ñu jógee ci loolu ci 18h ba ñuy ndogu Seyda Habsa bu Sen TV dafay ñëw defal jigéen ñi ak ñi fa teewe ñëpp defal leen conférence mu nekk ci thème bi ñuy wax les droits de la femme et l'islam maanaam l'islam naka la gisee droit yi nga xam ne moom la ñu jox jigéen ñi. bu ñu jógee ci loolu à partir de 22h dañuy tàmbali première partie animation bi bu ñu ci jógee à partir de 2h du matin Cheikh na Mouhamad Fadel day ñëw waxtaanal mbooloo mi comme ni mu ko faral di defee rek dolliwaat ñu jàjjiwaat ñu. buñ jógee ci loolu 4h du matin bu ñu defee yëfu xalpulaar xëdd ba noppi defee dañuy daal di eggali rek deuxième partie animation bi nga xam ne moom mooy jëm ba fajar kon yaakaar na loolu moo nekkoon programme bi ñu santat yàlla bu baax rek axiru daawana alhamdulillahi rabbil jërëjëf Cheikh Ousseynou kàddu yi am na solo trop bu ko defee du ñu guddal dañuy jox Cheikh Antou mu wootee ci turu jamaatu nasri gépp ak seen xalifa Cheikh Naama woowaat leen soñu leen ndax nag lépp lu sang bi masa woote kenn mus cee man waa jamaatu nasri ñoo bëgg sang bi topp ko te bàyyiwuñu dara boobu ba léegi nag seen président ngi nii dina woo présidente ak ñi mu war a woo. waaw macha allah sopp na bi niñ ko waxee rek ci kàddu kilifa gi ak ci ndigalam ak ci ndigalu Cheikh Naama Aïdara yal na yàlla guddal fanam te may ko wér ñi ngi woo jamaatu nasri yëpp képp kuy président régionaux baa nga présidente ñi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni nii
bisu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam la bisu cheikh na cheikh Hadrami la ndax nag kii kay def lii te sàkku ko muy suñu sëriñ di suñu sang di ko am fulla di ko am fit du ko am jom ki nga xamante ne nii toolu maamam bii xajalu ci kenn liggéey ànd ak moom wala nga dem ba ko mu toog continuer ci liggéey bi kon kii bu songee bis bu mel nii képp kuy jullit képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah ñi ngi lay woo ci bis bi képp kuy taalibe cheikh na cheikh Saad Bou baa ngay doomu cheikh na cheikh Mouhamad Fadel ñi ngi lay woo ci bis bi di ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm tàmbale ko ci bismillahi yeggale ko alhamdulillahi kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaw mbokk yi kaddu yaa ngi noonu yéene ko déggandoo bis baa ngi noonu 10e édition la fan lay amee ci Géejawaay marché Ndiarème kan moo ko wootee doomu Cheikh Al Hadrami ji toog ci sunu ginnaaw nga xam ni bu maamam dellu si waatoon jamono du soppi toogaayam moo doon maamam Sayyiduna Muhammad moo doon maamam Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waaye moo doon maamam Cheikhina Cheikh Saadul Abi moo doon maamam Sayyiduna Ali moo doon maamam Sayyiduna Ousmane mbokk mi sang baa ngi nii kenn du ko tol promotion yàllaa ko jox promotion lenn ñoru ko lu dul diine ak l'islam mbokk mi demul télé waxul rajo mbokk mi léppam yàlla la ak yonent bi wax na ni lu dul jaamu yàlla aw ma ci defar aw ma ci yàq yéen samay taalibe ñëw leen ñu ànd jaamu yàlla àjjana gi ngeen di xaar moom lay wër waaye ku gis àjjana ju ànd ak jaamu yàlla uti ko feneen ci jaamu yàlla laa nekk julli woor natt asaka génne murum koor fonk seeni waajur te nangoo liggéey loo leen am bokk ak seeni mbokk li ngeen am téye leen ko te li ma am ngeen ñëw ñu bokk te yàlla tax mbokk mi sang baa ngi nii kuy wër sëriñ mbokk fabal te jël waaye ñun ànd na nag sunu sang bi doy na nu sëkk te duñu ko wari feneen mbokk mi bis baa ngi noonu waa États-Unis kenn du leen woowati waa Italie waa Espagne waa France waa New York waa Libreville ñu ngi leen di woo waa Gabon waa Mauritanie waa Diaoubé waa Fouta waa Tamba réew mi ak waa bitim réew ñëpp ñoo ngi leen di woo fépp fu gan war a dal préparé nan ko ba noppi incha allahu taala nan ko daan préparé des na leen a teeru ba ngeen ñëw des na leen teral dinañ leen bernde ci alquran ci diine biir yi dana fees bopp yi dana fees ndax sang bi ku ko déglu booy ñibbi dina am loo yóbbaale mbokk mi ñu tàggu leen tàggu bu dul tàggoo jox sang bi defal ñu ñaan te ñu ñaan yàlla fekke ko ci jàmm ak salaam. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متشددا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلكم يتفكرون اللهم بلغ ثوابنا ونحن على ما قال ربنا فانظرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب. هو الولي المؤمنين هو شفيع المسلمين هنا للداعي ورؤيته رب السماء هيدا يا موي سمام كان سجاء بل أزل يوم أنين هذل سيدنا محمد موي سمام شنا شيخ محمد فادل شيخ الخضرامي موي سباي am nga maam di ñu woowe Cheikh Sidi Mouhamed doomi waliyo doomi buur la Cheikh Aljuma ba di sa maam bismillah ma jëm tàmbale ci moom ay dara Cherif garmi la moom di sëtu Cheikh naak Cheikh am ya moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal ay dara am na maam Cheikh Sidi Mouhamed maamama Cheikh Aljuma ba maamama di sëtu Cheikh naak Cheikh am ya moom Cheikh Mouhamed Fadal garmi la say taalibe ñooy sa njaboot booleeg say doom ñëpp nga boot dakkal leen lu bon ba farkaloot ay dara Cherif garmi nga nit feebar na jëm ca moom ba mu agsee mu def ca moom ba mu noppee nga xam ni moom ay dara Cherif garmi nga il kunta fi rubati ta'lu bila khidami an kulli manzilati tunalu min khidami